asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci monétisation short la ñuy ñëw monétisation short yi nag comme ni ngeen ko xamee waxoon nañ ko yaakaar naa defoon nañ ci ay vidéo sax wax leen ni dina commencer février léegi nag monétisation short yi commencé na. léegi nag ni muy fonctionner loolu lañ bëgg a def ay explication waaw duñu wonee nag ordinateur bi wala yu demee noonu mais dañuy expliquer maanaam programme bi fonctionnement bi pour nit ñi comprendre ko baax a baax parce que am na ñoo xam ba léegi tam des nañoo comprendre monétisation bi exact ni muy demee voilà parce que wane woon nañ ñi nga war a activer pour monétisation bu démarrer nga commencer monétiser ñi ko activer ñëpp te seen chaîne monétiser léegi apte nañ pour monétiser vidéo short ñu bàyyi xel ñi nga xam nag seen chaîne eggagul ci monétisation duñ gañeegum ci short yi pour ngay gagner ci short il faut sa chaîne monétiser loolu tam point bu am solo la nekkul ni vidéo short yi dañ koy monétiser rek jeex na yow da ngay dugal ay vidéo short da nga ci war a gagner xaalis déedéet il faut sa chaîne dugg ci programme partenaire YouTube programme partenaire YouTube nag ñaari bunt rek nga ci mën a duggee benn bi mooy ngay dugal ay vidéo yi am chaîne bi am 1000 abonnés vidéo yi am 4000 heures nga demandé YouTube accepté yaa ngi ci biir programme bi vidéo short yi ngay dugal léegi da ngay commencé di ci gagner wala mu nekk yow dugaloo vidéo normal ay short rek nga daan dugal sa vidéo short yi nga koy dugal ba yàgg sa chaîne am 1000 abonnés nga dem ba yàgg sa vidéo short yi am 10 millions vues doy heure mais ay vues ci lu matul lu paasewul 90 jours muy 3 mois soo demandé monétisation YouTube accepté nekk nga ci programme partenaire YouTube léegi da ngay gagné si vidéo yëpp yi nekk short ak yi nekkul short ku xas monétiser yi nekk short ak yi mu nekkul short yëpp ngay gagné. soo monétiser vidéo normale yóbbaale na short soo monétiser short yóbbaale na vidéo normale mu nekk monétisation globale balaa ñëw nag faram-fàcce ni monétisation bi tëddee dañuy remercier suñu sponsor officiel muy Babacar muy membre communauté Galsen Tube ñu koy remercier bu baax membre xaw yàgg la sa si chaîne bi ñu koy remercier si lan mooy yére bi ma sol di ko defee vidéo Babacar moo ko ñëw youtubeur la tailleur la chroniqueur série la waaye chaîne bi mu yor si chronique série lay dox mais tailleur mooy profession en même temps waaw mu xarañ trop nag si liggéey bi macha allah voilà dinañ def numéro téléphone am voilà du man dinañ def sa numéro téléphone am ngay gis mu affiché nii si vidéo bi lien chaîne am dam mi ngi ci description mooy lien bi ngay njëkk a jot ku ko cliquer rek di nga mën dem chaîne am ñuy demandé ñëpp nag waa ñu abonné ci waaw sous forme remerciement pour santale ma ko yére bi mu yónnee voilà xam nga merci moom daanaka dañ na jërëjëf comme ni ñu naan baal ma fajul góom mais sedd na xol mais nit bu defee lu baax tam nga ne ko jërëjëf sedd na xol waaye tam nga def acte bu remercier ko tam dañu ci baax voilà moo tax Babacar ñu ngi koy remercier bu baax ci acte bu rafet bi mu def waaw sedd na suñu xol trop ba pare que li ma koy wax rek ma ne ko maanaam xaw ma nan nga def ba bi nga ma ko ñawalee yére bi ma sol ko mel da ngaa jël sama mesure te da ngaa jékki-jékki yónnee ma ko ma ne xam loolu nag xam naa tailleur professionnel moo koy mën xool la rek si vidéo wala photo ñawal la mu jox la ñaw bi nga sol ko ñaw bi yem si yow juste macha allah loolu yombul tailleur yëpp mënuñu ko moo tax Babacar ñu ngi koy remercier bu baax di ko remercier nag ci tuuru communauté Galsen Tube yëpp voilà parce que communauté Galsen Tube ku ci def benn geste bu rafet mel na ni ñëpp da nga ko def koo ko defal tam mel na ni ñëpp nga ko defal voilà moo tax xam naa ñëpp dañ si kontaan damay demandé ko ci kontaan rek waaw chaîne Babacar lien baa ngi ci suuf description vidéo yi nga dem abonné soutenir ko voilà dina si baax di ñu remercier tam beneen sponsor boo xam ne moo jiitu voilà moom fan yi sax commencé lancé na benn formation bu am solo tamit parce que bu ngeen koy fàttalikoo xam nga studio bi am na décor yu ñu fi defoon moo ñu ko defaraloon muy Salam Staff comme ni ngeen ko Abdou Salam la yor chaîne YouTube boo xamante ni métier bi muy liggéey muy staffeur mooy ñi defar faux plafond ak décor yi si boutique yeeg magasin yeeg salon yeeg néeg et cetera di ko defaree maanaam plâtre yi ak yu demee noonu waaw décoration bi ngeen di gis si studio moom moo ñu ko defaraloon ba pare defal ñu ko gratuitement voilà. yoon moom youtubeur la yoon na seen YouTube yaakaar naa présenté woon nañ ko ñu bëri si yéen xam nañ ko waaye nag li si bees mooy fu mu nekk nii dafa am benn formation bu muy lancé boo xam ne ñi nga am métier boobu da leen intéressé en même temps dafa bëgg léegi di leen defal formation parce que ñu bëri dañ koy contacter da leen maanaam dañ koy bëgg mën daal te moom xamuloo nu muy def ba jàngal leen ko léegi nag xalaat na si am na formation bu muy lancé boobu di leen ko jàngal ci WhatsApp bu jógee ci loolu tam dina am présentiel après théorie bi après ndey pratique mu la yóbbu la ci chantier tam jàngal la ni nga xam noonu la ñu koy defee nga xam ne boo duggee ci formation bi daal mun nga nekk su fekkee staff dala neex mun nga nekk staffeur pro di liggéey bi muy liggéey te nag ñu wax ci benn affaire liggéey bu am avenir la macha allah waaw parce que décoration liggéey bu am avenir la koo xam ne maîtriser nga ko dëgg waaw di nga ci gis sa bopp waaw muy Abdou Salam di Salam Staff chaîne am tamit si suuf chaîne Babacar bi dinañ ko fa def koo xam ne bëgg nga dem chaîne am gis ko
flyers bi ngeen di gis nii moom mooy flyers bi nga xam def na ko pour def promotion li nga mooy formation bi nga xam ne moom dina ko def voilà muy ñaari sponsor yoo xam daal ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci geste yu naay si nga def kii moom moo ñëw décorer studio bi kii moom ma ñëw yére bi mu sol ko voilà bu ñu jógee ci loolu nag kon ñu ñëw ci li nga xam mooy show yi li nga xam mooy show yi li ñu ci wax mooy comme li ñu leen wax sànq boo monétiser rek dugg nga ci programme show léegi nag booy dugal vidéo short dina ñëw def benn vidéo spéciale wala ni ngay dugalee short ak tamit ni ngay jëlee utiliser short yi pour di def promotion sa vidéo yi nekk sa chaîne yi nga defar ba pare voilà nga xam ni maanaam mun nga def contenu répétitif léegi wala réutilisation jaare ko ci short te doo ci am benn problème parce que YouTube moo ko autorisé waaw loolu nekk lu am solo dinañ ci def vidéo def démonstration incha allah mooy topp ci vidéo bi suñ fi doxalewul vidéo lettre AdSense yi bi boobu mooy si topp voilà léegi YouTube programme bi ni mu ko tegee lu simple la mooy nekkul ni boo dugalee vidéo short da ngay dem activer $vert déedéet yow da ngay oublier short jaare ko ci short bi onglet short bi ci sa YouTube studio ngay cliquer dugal vidéo short bi wala ci sa YouTube dugal vidéo short nag 15 secondes waaw 15 secondes yu sëpp 15 secondes lay nekk mais mën nga dem ba 60 secondes muy 1 minute fa lay yem bu passé 1 minute dootul mën nekk vidéo short maximum dafay nekk li nga xamante ni moom mooy 1 minute pour l'instant YouTube yokkaguñ ko soo utiliser application bi du la may nga dugal vidéo bu ëpp 1 minute noonu la voilà léegi nag si biir loolu YouTube publicité nan la koy doxalee ni mu koy doxalee simple la mooy nit ki buy défilé vidéo short yi di seetaan YouTube nekkul ni nit ki day défilé dem bay seetaan vidéo bi rek mu teg publicité ci kaw vidéo bi comme ni mu koy defee ci vidéo normale yi xam la ngay seetaan YouTube teg publicité bi xam naa fan yi moom publicité Yango ngay xam ñëpp a ko xam Yango moom fi mu ne nii moo fàtt nit ñi indootum la Yango light comme noonu lay def quoi teg publicité bi ci kaw vidéo bi nga xaar 5 secondes pour zapper ko wala nga seetaan yëpp la intéressé léegi nag bu dee short yi nag du demee noonu maanaam vidéo short bi dafay ñëw yow nga seetaan ko ba mu jeex beneen bi si topp di ñëw wala nga glisser di dem ci beneen publicité bi ñëw insérer ci diggante ñaari vidéo yi publicité bi insérer ci diggante ñaari vidéo yi nag ñaari vidéo yooyu entre bi nga seetaan ak bi ngay waaj a seetaan publicité bi ñëw ñaar yooyu lay concerné léegi nag yow vie boo am te vie bi apte pour monétiser mooy vie boo am boo xam ni ànd na ak publicité sa vidéo short yi képp ko seetaan après seetaan publicité wala seetaan publicité seetaan ko sa vie boobu apte na pour monétisation am na loo ci gagné dégg nga parce que liñ ci gagné lu simple la mooy kooku jàllale foofu publicité bi daa fay YouTube pour YouTube defal ko publicité foofu YouTube dana la jox waxal jël wàllam léegi nag YouTube am na lu mu def foofu tamit loo xam ne defu ko ci monétisation normale mais neewoon nañ dinañ ko indi ci 2023 bi ci programme normal bi loolu mooy lan muy maanaam musique YouTube studio bibliothèque musique dañ ko bëgg a changer def ko noo xamante ni léegi nit ñi dootu ci am problème réclamation ci musique yi da ngay utiliser musique bu la neex comprendre nga borom musique bi di ci am wala yow nga jënd musique bi di ko utiliser doo ci am problème ak YouTube te waaj du la si mën a envoyer réclamation parce que da ngaa jënd licence bi loolu après YouTube dina ko indi mais excès guñ ci mais dinañ ko indi te loolu lu baax a baax la dina tax ñi doon di nga mën a utiliser musique yi nga bëgg utiliser sa vidéo te doo ci amati problème réclamation wala ñi ci am ay droit d'auteur ba ñuy tëj sa chaîne waaw loolu moom gis naa changement bu majeur la YouTube nag commencé na ko ci short yi léegi man su ma dugalee vidéo short ma bëgg ko neexal ma choisir musique dugal benn musique bu benn waykat musique boobu YouTube dafa am lu muy fay kooku ci musique bi léegi nag su YouTube dajalee short ba weer bi de moom war ma fay YouTube lu muy def day jël man vidéo yi ma gagné mu xool musique yi ma dugal samay short ñu borom musique bi lan la ci am mu dindi li ci borom musique bi am teg nee su dindee li ci borom musique bi di am teg nee bu dee weer bi dee nag ñu dajale ñëpp ñi nga xam ne war nañu fayee ko dindi nañ ci xaalis yëpp short yi borom musique li ñu am loolu borom musique yi lañ koy verser seen droit la parce que damaa utiliser musique gu koo xamante ni dafa protéger musique am ci sama vidéo short léegi kooku da ci am xaalis nga xam ne léegi ñii musique bu ñu dugal tey YouTube léegi soxlatul ñuy def ay réclamation non ku utiliser sa musique fay la lu simple la yow mën nga nekk léegi musicien boo xamante ni say musique yëpp YouTube nga ko jox di ko monétiser foofu même boo amul concert amoo dara nga ciy mën a gagné ay weccet ci coono bi nga ci def mooy ku mu neex mu utiliser mais ku utiliser fay aussi simple que ça te loolu révolution bu am solo la voilà ci ñi xam YouTube nuy fonctionner loolu am solo la ci artistes yi am solo tamit ci utilisateurs yi nga xam ne ñooy doon dugal di am problème ak artistes yi parce que ngay dugal son bu jàmbur am ci ay jafe-jafe borom son bi tam ñi copier ay son te du ci am xaalis loolu tam léegi YouTube dina ko régler définitivement balaa 2023 bi di jeex incha allah problème yooyu yëpp dina féeti côté. léegi nag YouTube bu lay fay bu génnee xaalis boobu yëpp nga xamante ni borom musique ñoo ko moom léegi li ci des nga xam ne mooy xaalis brut bi nga xamante ni yaa ngi moom yéen a ko séq
YouTube da koy tekk ci digg bi boo tekk ci digg bi nag dina ca luy féete kotom parce que def ko 50-50 45% moom la lay fay dugal ko nag ci sa monétisation versé la ko mais li nga xam nag moom nga bëgg a xam yow ci ngay gagné ci Short yi mën nga ko xam ci sa onglet Short ci YouTube Studio mais loolu tam comme monétisation baa ngi soog commencé ay revenu demagu fa dinañ ñëw def ci ay vidéo incha allah expliquer ko parce que dañoo bëgg a lancer programme yi nga waxoon nañ leen ko muy YouTube mobile maanaam wane programme YouTube commencé ko zéro ba monétisation comme ni ñu ko defee ci version ordinateur donte ku comprendre téléphone dëgg sax boo suivre da nga koy mën def loolu du problème mais am na ñoo xam ne des fois dañ ci am jafe-jafe parce que disposition ni muy génne li mu dul bokk moo tax dañ defal vidéo yoo xam ni commencé chaîne YouTube zéro création chaîne YouTube ci téléphone ba monétiser ko loolu yëpp ñu wan étape par étape ba monétisation ñu wane ko ci téléphone dinañ ko def incha allah rabbi léegi YouTube loolu bu ko jëlee xaalis boobu par exemple boo gagné par exemple tey 1000 euros pour mu ron ñu def exemple yow li nga gagné si weer 1000 euros la YouTube daf lay jox 450 euros moom jël 550 euros noonu lay demee ginnaaw nag ba mu fayee ñi nga xam mooy ñi am musique ci say vidéo yow ba mu dindee fay leen ba pare yow li si des na nga xam ne mooy revenu publicitaire bi xaaral ma gën ko expliquer mu gën a leer quoi voilà par exemple tey man samay vidéo dugg na YouTube ay Short la léegi man bi may def ay Short utiliser naa ay musique bi ma utiliser ay musique dem ba weer bi dee YouTube war ma fay YouTube xool gis ni man gagné naa 100 euros bi ma gagné 100 euros sama vidéo yëpp 100 euros yooyu YouTube da ciy dindi li nga xamante ni maanaam mooy wàllu musique yi ma jël ñooñu ñaata lañ ci am YouTube dindi seen wàll versé leen comprendre nga voilà YouTube bu dindee seen wàll versé leen léegi nag li ciy des nga xam ne man nag sama digganteeg YouTube la YouTube daf may jox 45% jël moom 55% voilà noonu la ñuy doxalee li nga mooy monétisation Short yi voilà loolu je crois que leer na bu ko defee nag léegi yow loolu YouTube da la koy versé ci sa monétisation normale nga mën ko encaisser comprendre nga noonu la système bi di fonctionner ci explication su ko laajee tam pour mu gën a leer dinañ ñëw ak ay graphique waaw defe ko version ordinateur expliquer ko ak ay graphique pour mu gën a clair comme ni ñu doon expliquer ci li nga xamante ni moom mooy calcul heure calendrier de paiement bi le 8 ngay jot paiement yi le 21 ba fin du mois et cetera ñu def ko graphique mu gën a leer su ko laajee dinañ ko def voilà mais noonu la vidéo Short yi di fonctionner ñëpp xam ko monétisation Short commencé na weer bii la commencé léegi kenn ku si nekk ko am ay Short say Short dina mën a gagné mën nga dugal Short directement ci nga am application bi du passé li nga am mooy 60 secondes léegi nag YouTube dafa lu am solo mooy maanaam yow sa vidéo yi nga dugal ba pare su fekkee tey amoo ay vidéo Short comme tey ma bëgg a dugal vidéo Short mais daal lan laa war a def xaw ma ko ma ne tiens ma dugaloon naa benn vidéo boo xamante ni vidéo bi 20 minutes la te am na benn partie bu ndaw bu ma ci explique boo xamante ni léegi-léegi nit laaj ma ne ko vidéo sàngam boo demee ba 10e minute am na lu ko fa wax demal nga déglu ko xam nga fekk vidéo bu da nga ci wax lu bëree bëri mais loolu kese bëgg nga xaa defal léegi vidéo boppam du ma dem di créer damay jël sama vidéo boobu nekk biir YouTube ma sélectionné ko léegi ma dagg partie boobu nga xam ne 1 minute rek la toll mu 60 secondes léegi ma créé ci vidéo Short moom mu nekk Short à part nga xam ne par exemple tey nit ki léegi man su ma soxlaatee wax nit mu seetaan vidéo boobu vidéo bi directement rek dama naan ko vidéo tel seetaan moo déglu ko titre boppam def ko lépp boppam comprendre c'est que vidéo boobu ma def Short nag te nekk 60 secondes YouTube nag léegi da koy jël su ko seetaan ba mu jeex YouTube da lay présenter vidéo bi ñu ko coppatee vidéo bi nga xam ne mën na 20 et quelques minutes comprendre wala 10 minutes moo xam ma jël ci une minute def ko Short ku seetaan Short boobu su Short bi jeexee YouTube da lay proposer nga seetaan vidéo bu gudd bi ce qui fait que beneen système mu promotion vidéo la mu nekk changement yu am solo la incha allah rabi dinañ ci ñëw ci détail ci ay graphique gën ko expliquer pour nit ñi gën koo mën a comprendre parce que am na ñoo xam ne boo expliquer théoriquement ni dañ comprendre mais am na ñoo xam ne il faut nga utiliser ay graphique pour ñu gën a mën a comprendre en résumé daal ñu xam ne vidéo Short monétisation Short yi noonu lay démarrer kenn ku si nekk léegi di nga mën a monétiser say Short su dee nag comme option sànq wax naa boo defee ay musique su dee nag da nga def ay Short comme man ma def ay Short dugaluma musique gu kenn musique yi ma YouTube jox ne ay seeni borom dañuy fayee ko dugaluma musique gu kenn YouTube directement li ma gagné ci Short yi lay jël maanaam mu jox ko sama 45% jël 55%. su dee nag dafa am musique day fay musique ba pare li ci des mu soog nag ñu soog a séddoo su dee amul musique nag dañuy séddoo directement loolu mooy li nga xamante ni mooy changement yi nga xam ne ñëw na ci li nga xam ne mooy février 2023. kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi nga xam dinañ leen wan ni ngay jëlee sa vidéo yi amoon sa chaîne ba pare defaat leen réutilisation continue te doo ci am benn problème muy nga utiliser war leen def leen ay Short ñu nekk ay Short ba pare mën nga ci mën a gagné xaalis ba pare ñuy wëlbatikuwaat di la defal promotion ci vidéo yi nga jëlee Short bi kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi nga doon seetaan jëleen rendez-vous vidéo bi di ñëw incha allah
jërë ngeen jëf balaa ñuy coupé nag bu leen fàtte chaîne Babacar mi ngi si suuf vidéo bi ak chaîne Slam Pro waaw suñ sañoon daal yéen ñëpp ñi abonné am na nag ñu bëri ñoo xam ne abonné nañ fa pare quoi parce que waxoon nañ ko bu dee Babacar waa communauté Galsen Tube xam naa génn wàll gi abonné nañ fa mais ñi nga xamante ne nekku ci communauté Galsen Tube tey abonné wu ñoon ci chaîne yooyu maa ngi leen di demander ñu dem abonné fa massivement waaw pour remercier ñu sant lele ma leen waaw dama leen a bëgg wax merci mais man kese doy ba ci léegi bëgg naa ñu bëri wax leen merci en quoi faisant dem seen chaîne abonné ci seen chaîne yi ak itam like seen vidéo ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf.